mujjantal ga mën maa wax ne benn bay dong moo dox diggante ma mujjantal gi. da nga koy wérd. da nga koy wérd 120 fois. 120 muy wa kun liya dahra wa kun maxi wa kun liya zaiqan fawqa marami bi kun. imam loolu Bayre Njaay bu baax a baax la. ci commerçant yi ak commerçante yi. saa bu xëyee def ko 120. 120 macha allah. imam waaw lii diggante borom kër ak soxna. soo xam ne déggoowuñ nga bëgg leen a boole. danañ mel ne mbur ak soow. boobu baax borom kër gi ak soxna si bundul laale. wala ñuy xuloo guddi di xuloo bëccëg. imam wutal xomb. mel ni mi waaw nga ubbi ko imam. boo ko ubbee. waaye nag bisub dimanche lay nekk. bisu dimanche. bu ko defee da nga ci jàng yaa waduudu 1111. 1111 tudd turu soxna si ak turu yaayam. waaw tudd turu góor ki ak turu yaayam. ëf ko ci xomb ji tëj. waaw ñoom ñaar danañ juboo dana nekk benn dana neexoo ba mel ne ba ñu doog a gisante xëcc ak mbëggeel. macha allah imam loolu lu baax la. lu baax la sax diggante luy boole. lu baax la lu baax la waaw. bisu dimanche. wutal xomb. tari ci yaa wududu junni ak téeméer ak fukk ak benn tudd turu soxna si ak turu yaayam tudd turu góor gi ak turu yaayam ëpp ko ci xomb bi tëj bu la neexee sànni caabi ja insha allahu taala ñun ñaar lu dëngoo ñàkk jàmm dina juboo mel ne ba mel ne suukar ak mburu waaw 105.5 mburu soow la ñëw sax mburu ak soow aywa imam ku ubbeeku si buntu tëjee waaw loo yaakaar mu tas waaw loo am mu say loxo waaw imam bindal suuratu Waaqia mel ni waaw boo eggee ci wa talhin man duudin waaw nga baamu ko 243 wa talhin man duudin waaw nga baamu 243 waaw doog a eggale saar bi dana bëri nag boo noppee nga bal ko misk ak safaraan waaw ak bëri wel ngeen ak wasoson nga sangoo ko juróom-ñaari fan waaw umam sa bunt yëpp ubbeeku kaccit ubbeeku bu doon koo xam ne amul dara lu mu yaakaar mu tas mën na toog weer du yor dara wala lu mu yor du xam fu mu ko dugal imaam loolu moo ci gën a gaaw nit dana tëjee ba du am dara nit dana tëjee ba lu ko nit yéene sax lu mu ko bëgg a jox du ko mën a jox imaam li moo ci gën a gaaw jàpp ci nag imaam jigéen gu bëgg soxna jigéen mu bëgg soxna sax waaw imaam jigéen bëgg borom kër laa xëy na nga yéen ko sax jigéen gu bëgg borom kër waaw wala góor gu bëgg soxna mu tëg ko waaw imaam wutal kayit nga bind yaa wududu waaw ñaata yaa ngi koy bind moom yaa wududu yaa wududu moom nga bind waaw bindal yaa wududu 999 waaw waaye nag yaa wududu ni nga ko bindee waaw gu njëkk gi sa tur ak sa sant bu dee am nga keneen koy bëgganteel waaw ga ca topp turam ak santam bu ko defee nga boole ko xorom ak suukar imam di ko raayoo insha allahu taala balaa bis ba nga ko defoon ñëw góor gu baax wala kookee nga dugaloon turam dana ñëw takk la insha allahu taala bu dee jigéen bu dee góor moom it soxna sa dina ko yomb macha allah imam koo xam ne lu mu yaakaar mu tas waaw wa yansuruka Allaahu nasran asiisan saat bu njëkk ga lay bind turam ak santam saatu ñaareel ga naka noonu kasaalika mu def ci moom it xorom ak parfum la ko bind juróom-ñaareel la ko bind wa yansuruka Allaahu nasran asiisan loolu rek la kese wa yansuruka saat gi gu njëkk gi nasran saatu ñaareel gi benn bu ci nekk sa tur ak sa sant nga ci bind wa yansuruka Allaahu nasran asiisan waaw yàlla dana la dimbal lu not lépp ñaata juróom-ñaari yoon juróom-ñaari nga ko bind imam loo koy booleel parfum nga koy booleel ak xorom ban parfum misk mu amul alcool imam sangoo ko juróom-ñaari fan bi ci raayu waaye imam de macha allah yi macha allah loo yaakaarate dana teew solo imam képp koo xam ne da ngaa déposé visa mu të lii dama lay wax imam boo ko defee incha allahu taala du mat weer tas wóoruñu la jox la visa kii laa bëgg Amérique waaw waaw fi bëgg leen rek Amérique laa bëgg sax kon kan laay defal majalis kooku mën na ko lijjanti ku bëgg visa da ngay virde sa visa bi ngay téye virde ci bismillahi passeport bi bismillahi 666 arrahmani 666 arrahimi 666 bu ko defee nga ëf ko ci passeport bi incha allah tax boo ko déposé weer gën ngaa bëri weer incha allah taala imam ñu wala très bien imam bayre bi xam nga foqet waaw ma joxe foqet dama xool foqet boo duñ ko bàyyi taw sax am na gars yu ma woo fan yii nag bi passé yow moom balaa kenn jaay nga jaay waaw loolu est-ce que dagan na
voilà kenn jaay nga jaay de ñi nga dendal yow da ngay jaay ba nëpp ñu loo jaay imam xam nga xam-xam daa am ñu koy joxe di ci nëpp gaa yi ñu nëpp di waaw te man li may joxe dama koy leeral imam bàyyi ma joxe ko foqet bi moo tax gaa yi mere nañ la waaw joxe ko da ngay bind wa asina fi nas bil hajji tukri jalal wa ala kulli daamin yati min kulli fajjin amiq amiq googu la gaa yi tëb di ko nëpp di ko lëm amiq ngi mim ngi nga yaatal imam xam-xam booy joxe joxe lépp sax mim ngi nga yaatal jëmmi mi ma amiq googu da nga koy réer ba mu rëy nga bind aaya suy na ci biir suy na waaw suy na dinaas bu ko defee nga wut duñu xorom boole koog téere bi takk sa buntu place bu dee taabal la balaa kenn jaay da ngay jaay ba jeexal nit ñi doog a jaay bu dee place la da ngay jaay ba noppi nit ñi doog a jaay waaw góor léegi temps bi jënd sax te ku ñëw sa place du génnaan mukk faaw dana jënd doog macha allah jërëjëf yow da ngaa baaxu sax moom ku amee gétt xar bëgguñ yokk waaw gétt xar bëgguñ yokk waaw bindal li ilaa fi Quraysin aaye boo bind ci li ilaa fi Quraysin nga bind àllam nasra nga suul ko ci gétt ga dana barkeel dana yokk ndax yàlla oustaz daaw ba leen benn xar laa yor oustaz gaa bàyyi sàmm nag non daaw ba ren ci mennum xar laa leen oustaz ndax yàlla yàlla looy tàggoo xanaa imam di la jaajëfal baax a baax am mbégte bu baax jaajëfalal suñu sponsor bi docteur Ahmad Samb macha allah ko am ñu ngi lay ñaan nga bës logo bi daal di abonné ngir yokk ñu doole vidéo bi bëri na ay njariñ lool man nga ko seetaan jaajëf